Allahu akbar, Allahu akbar. wax ni ngor na ko. sëñ Blaat waxoon na ko. sëñ Blaat nee woon. gor boo ko lebalee. naan yàlla naa fekkee sa bis ba fay la. waaw ba fay la ko. ñun nag suñ tubaab lebalu ñu dañoo moom. waaw kooku moo tax. mag ñi ko xam mag ñi xamoon ak taalibe bi. ku ci mos a am ñaari xar da ngay rey benn bi ci tabaski gi. bàyyi benn bi ba màggal. boo amee benn xar nga bàyyi bu ko màggal. ndax tabaski defal nu dara. te tabaski gi ren jii rek bii nu weesu gis naa murid yoo xam ne dañoo dem lebi xar ngir tabaski ko. xanaa murid bu leb xar ngir tabaski war ngaa leb gëléem ngir màggal. Allahu akbar. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi topp ci kippaango gi ak beneen kippaango bu mënti doon suñu kàddu dafa yegg ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko yàlla nañu yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. kon dellu si waat nañ ak yéen ci seen programme bi ñu amal mooy dajji li nga xamante ni mooy ay bidaa moo xam bidaa bokkaale la moo xam bidaa bu yéefarloo nit la moo xam bidaa buy kàccorloo nit di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy sori maytandiku yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt muy jaxasoo suñu xel. mbokk yi bokk na ci vidéo yi nga xamante ne yu ñaaw la yu ñàkk teggin la mooy vidéo bii ngeen gis waa ji toog di ci comparer mbirum yàlla ak mbiru sëriñam kon loolu nekk na lu doy waar mooy wa ma qadarullah xaq qadri wax dëgg yàlla xamuñu dayoo borom bi subhanahu wa taala moo tax duñ ko màggal. mbokk yi vidéo bi ñetti mbir moo ci nekk bi njëkk mu ni sëriñam leblentewul ak ñoom mais daf leen a moom la chaque ni loolu bokkaale buy génnee nit ki ci diine la parce que dafa jël li nga xamante ni mooy particularité yàlla jox ko nit jox ko mbindeef kon ki moom jaami kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin kon jël loo xamante ni borom bi moo ko moom nga jox ko mbindeef loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala ku ci dee safara ngay sax ba faww yàlla du la ko jéggal inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha kon suñu réew saa su nekk da ngay tiit ndax nit ñi réer bi ñu réeree pas-pas bu wér moo tax ñu daat koy sàgganee woyofal ko seen yoon nekku ci leen neex ñu wax suba ngoon guddeeg bëccëg te la ñuy wax sax xamuñu fan la dayo bi toll leen rek moo ko waral mooy réeree pas-pas bu leer yal nañu yàlla musal ci li nga xamante ni mooy ndofte ak bokkaale ak li nga xamante ni mooy ak kéefër kon ki moom jaam yi yépp kenn la waaw alastu bi rabbikum qaalu bala te pourtant loolu ñun wax dëgg yàlla dañ koo signé woon ak yàlla ca ba ñuy nekk suñuy géño bàyyi kon naka la ñuy ñëwee fii daal di soppi loolu yàlla laataa ñu judd ci suñu géño moom aadama nee na alastu bi rabbikum ñu ni ko bala shahidna ñu ne ko ankay kon seede nañ ni ñun yàlla mooy suñu borom kon lan moo tax ñëw fii ci àdduna di wor yàlla nañu yàlla musal moo tax képp ko loolu arrivé rek da nga sa fitra dafa yàqu la yàlla moo ñaale woon ku sa fitra yàqu nag war ngaa xoolaat sa bopp fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayim kon nekk sa diine bu jub bi mooy li ñu yàlla moo ñaaleel te mooy al fitra mooy ak mbaax kon ñun ñëpp seede nañ ni dëggal nañ ci suñuy kàddu ni yàlla moo ñu moom alastu bi rabbikum la xanaa duma seen borom ñun ko ankay mu yàlla mu ni kon alhamdulillahi rabbil alamin kon nan nga mën a ñëw taxawee tey ni diw moom moo ñu moom diw jaayanteelu ñu mais daf ñoo moom parce que loolu boo ko waxee dafa am ay lawaasim yi ci topp moo tax tey képp koo gis muy topp nit ba di ko defal yenn yi dafa am pas-pas boo xamante ni moo fa jiitu mooy dafa reconnaître ni moo ko moom te moom googu mu la moom loolu la ñuy tuddee jébbalu moo tax yàlla mu noon wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jébbal seen bopp yàlla al islam al muslim mooy ku jébbalul yàlla kon loolu kenn du ko defal nit kenn du ko defal mbindeef parce que mbindeef yaag moom yéen a yem dong ay jaam ngeen ci ndoxu man yu ngeen juddoo yéen ñëpp nekk seen biiru yaay yàlla di leen tette foofu ci période yu metti yu lëndëm moo tax nit ki ngir yàlla wax dëgg yàlla bu amoon ngor rek am lu muy seet rek war na am yoo xamante ne rus na di ko wax waxantuma laa nag mu koy manifester di ko woote gëm ko nar cee dee ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala yàlla mi la tette
ci sa biiru ndey ba ngay nekk li nga xamante ni mooy toq mani am foo jaar étape par étape ba mu def ci yow ruux moom borom sant la yett la ci yett bi gën a rafet laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim waaye summa radadnahu asfala safilin am na ñoo xamante ne fa lañ yegg tey ne leen yàlla bindee woon dem nañ ba nërmeel seen bopp ci bokkaale kéefër kon ñëw ni diw moo ñu moom loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala taswiyatu gayrillahi billahi fi shay min xasaisillah yàlla moo ko wax mu ne tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin naka la ñuy yemalee mindeef ak borom bi kon ki moom jaami kenn la mooy kan mooy borom bi subhanahu wa taala lii nag tey dafa tasaaroo ci suñu Sénégal ndeysaan da nga yëg sax ci oto yi dégg ñu koy way naan diw mooy borom jaam yi nangam ak nangam nangam te loolu muy wax naan mooy borom jaam am na ñoo xam te nanguluñ ko ci yeneen kuréel yi kon kan moo nekk ci dëgg kenn moo nekk ci dëgg mooy borom bi subhanahu wa taala moom mi bind te moom ni alhamdulillahi rabbil alamin dari nag ñun dañuy xam dëgg pare teg suñu tànk parparloo ak topp bànneexu bakkan moo tax ñu mel noonu daanaka jarul yàq sa temps kon li ma bëgg a wax mooy diina yàlla ji faaw ñu leeral kon ki moom jaami kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala kon wax ji mu wax bokkaale la waaye yamul ci bokkaale mais daf koy tasaare jàpp ni diina la fekk ni wax dëgg yàlla lii ak ndofte la ak kéefër la ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala kooku benn la moo tax wax jooju muy wax ni diw mooy sama borom moo ñu moom dafa am lu cay juddoo mooy kon nekkee da nga koy jébbalul lépp loo xamante ni santaane na ko moo xam dëgg la du dëgg da nga koy topp da nga koy wommatul te loolu borom bi dong lañ koy defal moo tax yàlla bi ne atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri la wax waxul wa atiu ulil amr moo tax borom xam-xamee leeral foofu lan moo tax borom bi répété wul verbe bi dafa bëgg a wax ni topp yàlla ko yonentam topp gu ñu boyal la amaa nit nag dañuy xool la mu def ndax dëppoo nag dëgg wala déet dañ koy topp ci loolu ngir la mu def dafa jaar ci as-siraatul mustaqim bu ko wàccee rek kenn du ko ci topp moo tax kenn du topp mindeef mais li ñuy topp mooy yoon bi mu jaar yàlla mu ne wattabi' sabila man anaba ilayya ba mu def ki nga xamante ni mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam ndax lépp lu mu indi dëgg la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon mindeef boo xam ne dafa judd ci ndoxu ma nii wax dëgg yàlla am fu mu jaar di soxla boppam dem ba génn àdduna ñu suul ko nga ñëw ni mooy sa borom moo la moom loolu yaakaar naa ndofte gënu koo nekk yàlla na yàlla musal ci fitna kooku benn la ñaareel bi mu ni ki nga xamante ne mooy murit nee na dafa war a bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee ne murit day def li nga xamante ne mooy tabaski mu rey xar tabaski mu rey xar nee na kon kooku de bu fekkee ni kon màggal dafa ñëw war naa rey gileem allahu akbar mooy comparé ñaar yu bokkul laata loolu sax mu ni mag ñi xamoon taalibe dëgg mag ñi xamoon taalibe dëgg ñooñu de bu ñu amoon li nga xamante ne mooy ñaari xar dañuy rey benn bi tabaski benn bi ñu denc ko nga xamante ne mooy màggal bu fekkee benn xar lañ am nag ñu bàyyi ko ba nga xamante ne màggal ñëw na mooy tabaski duñ ci def dara la ilaha illa allah kon dalika man yu'azzim sha'air allah fa innaha min taqwa al qulub li yàlla digle symbole yàlla ki ko màggal loolu kooku day tegtale xolam xol bu ragal yàlla la safaan wi nag mooy ko màggalul kooku day tegtale xolam xol bu tilim la tilim ci ay bokkaal ak ay kiifar wal iyaadu billah kon naka la ñuy comparé loo xamante ne lu yàlla yoonal la muy nekk histoire bu yéeme ci qissatu ma Ibrahima alayhi salaam ak Ismaïl rendi nekk lu métti yàlla natt ko ni ko na nga rendi sa doom Ibrahim daal di dëggal li nga xamante ne la yàlla wax ba yàlla daat koy indil li nga xamante ni mooy kuy wax wa fadaynaahu bi dibhin azim mu remplacer ko li nga xamante mooy doomam ja falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya allahu akbar loolu mooy histoire tabaski nga xamante ne rendi dafa métti moo tax rendi képp ko defal keneen ku dul yàlla tabbi nga ci kéefar bokkaale yonent bi alayhi salaam ni man zabaha li ghayri llahi faqad ashrak waaw faqad ashrak moo xam da nga koy rendil ngir bis boo xamante ne da nga ko màggal ci yow moo xam da nga ko rendil ngir cérémonie boo xamante ne amul cosaan ci l'islam kon rend yàlla dong lañ ko war a defal yonent bi alayhi salaam li ko yàlla wax qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu kon loolu la ñu digal yonent bi salaam la ko yàlla digal inna salati wa nusuki mooy sama zabhi mooy rendi kon rendi yàlla dong lañ ko defal ndax dafa nekk lu metti jaamu yàlla duñ ko defal keneen ku dul yàlla bal suñu dund ak suñu dee yépp yàlla la ñeel wute ñi nga xam dañ naan suñu dund ak suñu dee yépp diw la ñeel diw moomu ñuy wax mi ngi ci bàmmeel tëdd xamul ci lu mu nekk la nga ko war a ñaanal mooy yërmande yàlla amul leneen lu mu soxla dul loolu kon nañu dellu ci xel yi ragal yàlla subhanahu wa taala bàyyi bokkaale xam ni képp ku ci dee borom bi dina ko jéggal innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimina min ansar kon di wax ni
ki nga xamante ne moo xam taalibe dëgg kooku de bu amee ñaari xar day rey benn bi tabaski benn bi denc ko màggal waaye bu amee benn daf koy denc ko màggal kon mooy tax dafa jël li nga xamante ni mooy du yëfu borom bi subhanahu wa taala gënale ko li nga xamante ni mooy mbiru borom bi subhanahu wa taala te loolu banqaas la bu bàyyi ko ci li nga xamante ni mooy da nga diw nit mooy sama borom foofu la problème bi ne parce que boo ko xasee wax dafa am lawaasim yi ci juddoo bokk na ci juddoo mooy nga jël mbirum nit boo xamante ni lu ñu sos la nga gënalee ko mbiru yàlla subhanahu wa taala loolu yaakaar naa ni ñàkk teggin la loolu yaakaar naa ni ñàkk ngor la yaakaar naa ni ñàkk xam la yaakaar naa ni réer la ak li nga xamante mooy ñàkk ànd ak sa sago kon borom bi subhanahu wa taala mbirum kenn du ko yemaleeg dara dalika man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa al qulub kon nañu ragal yàlla subhanahu wa taala kon tabaski mbiru borom bi la kenn du ko doyadal wala nga koy woyofal wala nga koy tuutil wala nga koy gën a léegi cérémonie boo xamante ni bidaa la wa kullu bidaatin dalaal wa kullu dalaal fi naar fi ñu tëjee mooy fi nga xamante ni ñu toog mu ni murid bu fekkee ne day lépp li nga xamante ni mooy xar ci tabaski kon war na lépp gileem ci li nga xamante ni moom mooy màggal ba tey c'est la même chose mooy dafa jël ab cérémonie boo xamante ni bidaa la gënale ko li nga xamante ni mooy symbole borom bi subhanahu wa taala loolu nag la chaque ni ak ndoxte la li gën a yee mooy ñu toog naan ko allahu akbar ñaan ko li nga wax yëpp dëgg la wallahi li mu wax du dëgg dara du ci dëgg lépp ay nar la lépp ak ndofte la lépp ak réer la réeree l'islam dëgg ku ko xam mënoo négocier ak bokkaalekat l'islam dëgg ku ko xam mënoo masla ak bokkaalekat parce que ñii dañuy yàq société bi di agressé li nga xamante ni moom mooy pas-pasu doomu aadama yi te képp ku leen topp yóbbu la jahannam moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ne du'aatun ala abwaabi jahannam ñu bari na ci julli ñi wax dëgg yàlla dañoo réeree pas-pas bu leer même sax ñi askanoo yenn saa ci sunna dañoo réere seen pas-pas dëgg-dëgg niñ ko war a xamee moo tax mbir yu ni mel buñ ko déggee ci masla wala ñu ci am li nga xamante mooy ay sentiment wala buñ defoon ne loolu lépp ay tappale diine yàlla ku ko xam dëgg da ngay xam ni ci yàlla la bawoo te tawqiif la waaw ñun amuñ ci lenn lu dul jëfe xalaat duñ ci dugal suñu xalaatu bopp wala suñuy sañ-sañu bopp wala suñuy sentiment bopp déedéet kon ku sa diine leeru nga da ngay dem nga jàngi ko kon li ñu bëgg a wax mooy bokkaalekat yi nekk société bi tey ñoo yàq li nga xamante ni moom mooy société bi ñoo problème yi fi am yépp ñoom ñoo ko fa indi waaw naataange gi ñàkk am ñoom ñoo ko fa indi injustice bi am ñoom ñoo ko fa indi insécurité bi am ñoom ñoo ko fa indi kon ñu mel nii dañ leen waroon jël dagg leen sànni leen bu ko defee ñu dem ndax ñu daal di li nga xamante ni mooy noppal nit ñi ndax li nga xamante ni mooy nit ki bu fekkee dafa am góom ci tànkam médecin yi dem ba xool ni góom bii nii wax dëgg yàlla buñ ko fi bàyyee mën na lor yaram bi yëpp dañ koy dagg sànni yal nañu yàlla jubal yàlla wan dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko moon ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daal koy maytandi kon kii li mu wax ci vidéo bi yëpp lépp ay naka sa xandang la dara wéru ci waaye réer moom moo ko yóbbee kon kenn du jël mbiru borom bi subhanahu wa taala di ko tëkkaleeg lenn kenn du jël li nga xamante ni mooy mbiru nit mindeef di ko gënaleeg mbiru borom bi subhanahu wa taala te lii mooy shirkul mahabba bi tasaaroo tey suñu Sénégal wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah kon bëgg nit comme ni nga bëggee yàlla bokkaale la ana kon ki nga xamante ne dafa jël nag nit gënale ko sax ci yàlla bari mooy sama borom bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi te bu yàlla diglee du ñu def bu teree du ñu bàyyi te yàlla subhanahu wa ta'ala digle na julli ak koor ay nit ñëw ni ko ñukk ci suuf kenn ñëw naan fee dañ leen koo wàccee dañoo am jagle loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa ta'ala ndax digle ak tere mbirum yàlla la ala lahul xalqu wal amr moo tax shirkul mahabba bi tey mooy bi gën a tasaaroo ci Sénégal waaw bëgg ay mindeef ba gën a leen ci borom bi subhanahu wa taala même bu fekkee ne waxuñu ko sax donte am nañu ko ñu koy wax comme kii ni mu ko indee ci exemple jël loo xamante ne du mbiru borom bi gënale ko mbiru borom ba mu jaral la tey bu fekkee da ngay leb tabaski xar yow nga dem leb gileem li nga xamante ne mooy ci màggal allahu mustaan moo tax shirkul mahabba tey moo ñu dal Adi bin Hatim bi fa la ñuy jeexalee bi nga xamante ni ñëw na ci yonente bi alayhi salaam yonente bi ni ko yonente bi di jàng aaya bi nekk surat tawba ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masih ibn maryam Adi bin Hatim ni ko ñun jaamuñ leen de yonente bi ni ko lan nga jàppee ni mooy jaamu xanaa nekkul na ñoom bu ñu leen digalee lu yàlla tere ngeen def ko bu ñu leen teree lu yàlla digle ngeen bàyyi ko mun ko ankay mun ko loolu nag mooy jaamu gi kon képp ku lay digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi te borom bi bu la digalee bu la tere ngay bàyyi xamal ko yaa ngi koy bokkaale parce que da nga ko jox loo xamante ni mbirum borom bi la parce que digleeg tere mbiru borom bi la ala lahul xalq wal amr yàlla mooy ki bind mooy tamit kii nga xamante ni mooy digle mooy tere kon aay bi rek tontu na li nga xamante mooy vidéo bi ci tënk parce que ki ñu moom kenn la moo ñu bind mooy borom bi subhanahu wa taala kenn la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad
walam yakun lahu kufuwan ahad ki nga xamante ne tam moo am sañ-sañ di digle def leen bàyyi leen lii dafa xaraam li xaraamul kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala yonent bi sax amul sañ-sañ boobu lu dul li ko yàlla jox lay jottali kon loolu moo nekkoon ay tënk ñu bëggoon def ci vidéo bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala fa ñu tawfiq wallahu taala a'la wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh